شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سياب شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سياب شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سياب شر به أغلق باب للإياب. voilà sëñ Fakk kon mooy présenté deuxième match bi école yi ko war a seq école yi awal ma aywa barkas Xaadimu Rasul ndaam mën nañoo ñëw waa ndaam ñaareel bi kansul muhtadin al azhar Cheikh Mouhamad Lamine Bara guy mbind 2 Cheikh Mouhamad Lamine Bara guy mbind 2 ki leen ñeenteel mooy muassasatul aafiya moo leen ñeenteel mën na ñëw ñu ànd ak diglu ñu gën a diglu ah Cheikh Mouhamad Lamine Bara mooy waaw noonu la aywa muassasatul aafiya noonu la mi ngoog bismillah kon nañ diglu bu baax bu ko defee ki leen koy présenté mooy sëñ Fakk Sey waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi dañuy bàyyi suñ candidat yi ñu présenté wu ñu commencé ko nii walima ñu dégloo ñu bàyyi suñ candidat yi présenté wu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ismi Maam Thierno Fall élève buy jàngee Ndaam maa fi représenté Ndaam bi nekk Daaru Salaam di def classe Sali Sanawi. waaw jërëjëf Atali. salaamaaleykum. salaamaaleykum. aywa. salaamaaleykum. ismi Babacar Ngom fi maxade asar kansul muhtadin al mudir Serigne Harouna Mbacké. Babacar Ngom. Lom. aywa Atali ki topp. waxayikum bi jamian bi tahiyati islam. ñu dégloo. waaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. anas mi Dame Loum. mbooloo mi ñu fàttale ko li Oustaz Serigne Mbacké Diop waxoon léegi. nuhayyikum jami'an bi tahiyyati islam wa hiya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. anas mi Dame Loum. naam min mahari Cheikh Mouhamad Lamine Bara Mbacké al mashhur bi Gumin 2. Dame Loum naam aywa. salaamaaleykum wa rahmatullah. ana Xaadim Gueye min al muassasati al aafiya fi fasli awali thanawi. waaye seen Xaadim nan. Xaadim Gueye. Gueye waaw. Xaadim Gueye waaw muassasatul aafiya. aywa jërëjëf. waaw xam naa kon dañuy tàmbali mu gaaw laaj bu njëkk bi dañ koy jëmee ci maam Thierno Thiam wala Fall
maam Thierno Fall nekk markazu Xaadimu Rasuul ndaam maam Thierno saa bu njëkk bi di wax maa jamu fata maa jamu kalimatu fata fata lan mooy jamu bi wala fatan naam fatan naam fitya fitya naam tontu bi noonu la ñu ñëw ci Babacar Loom jóge Mahadul Azhar Kanzul Muhtadin ma jamu kalimatu ankabut ankabut lan mooy jamu bi Anakib. anakib naam tontu bi noonu la daam loom nekk maasama leen baara guy mbind da ma jamu lisaan kalimatu lisaan lan mooy jamu bi alsun alsun naam alsun wala alfi alsina Xaadim Gay nekk markazu Afia ma mufradu araik araik lan mooy mufrad bi arika arika naam awax santum ñu ñëw ci maam Thierno Fall markazu Xaadimu Rasuul ndaa maam Thierno mal maqsuud bi kalimati nas inda al usuliyin su waxee kalimatu nas ci usuliyin yi lan lañ ci jublu nas alxuraan ak suna ak xadis naam mooy alkitaab wa sunna naam tontu bi noonu la Babacar Loom Loom Ndoom waaw Babacar Ndoom maa a'laa rutbatil ijtihaad inda al usuliyin maa a'laa rutbatil ijtihaad inda al usuliyin ban daraja moo gën a kawe ci ijtihaad ci usuliyin yi ijtihaad dafa am ay rutba bu dee usuliyin yi ban rutba moo ci gën a kawe aywa jumhur bi 30 secondes tadliisu suyuux. ah tadliisu suyuux. lu mu wax tadliisu suyuux. li mu wax dama ko aywa al mujtahidul mutlaq aywa naam al mujtahidul mutlaq aywa ñu jàll ci daam luum nekk markazu Cheikh Lamine Bara guy bind de laaj bi wax mal farq bayna shart wa rukn fi ibadat mal farqu bayna shart wa rukn fi ibadat ci ibaadaat lan mooy teqale diggante sart ak ruknu lan moo teqale sart ak ruknu ci ibaadaat yi waaw bu dee ruknu aywa boobu moom boo ko bàyyee maam ibaada gi day yàqu bu dee sart mooy li tax maam julli gi ma ibaada bi mën a wér ko wax la neen aywa mu ni sart
waaja kaw waaw aywa waaw li ki wax la charte mooy day nekk ci biti jaamu yàlla gi comme suuratu saxati salaat comme taxaara ak yeneen yu ñuy demee bu dee ruknu nag day nekk ci biir comme rukoo wala sujoot waaw condition ak pilier aywa ñu ñëw ci Xaadim Gay awa Xaadim Gay sa laaju waaw maa huwa al ijtihaad inda al usuliyin maa huwa al ijtihaad inda al usuliyin al ijtihaad bu ñu ko waxee ci usuliyun yi lu mooy lan mooy aywa mu xam mu am ci ilmu diraaya ak ilmu yaa jamaa ñu déglu aywa mooy ki ci matal ilmu diraaya ak riwaaya bi mooy ki ci matal ilmu diraaya ak riwaaya bi laa loolu saa si mbàkke ne ci mu teen yaaw aywa mooy maa mattafa alayhi loolu ijmaa la de al ijtihaad mooy baslul juhdi li istixraaj al xukmi min al adilla far'iyya awa ay ñu ñëw kenn ku nekk sa laaj bu mujj maam Thierno Fall déedéet tontu ko ay maam Thierno marka safa masul ndaam kayfa naqulu bil fransiyya al mufawwadiyatu al ulya loolu mooy lan ci français mu ngi ko waxee ci français al mufawwadiyatu al ulya loolu mooy lan ci français ñu ngi ko waxee ci français al mufawwadiyatu al ulya fa wala ja al mufawwa wala naam ji wala bay bay naam maa al asaf xaw ma ko xamu ko aywa o commissariat naam aywa au commissariat aywa léegi ñu ñëw ci Babacar Loum Babacar kayfa naqul bil faransiya à la markziya la markziya mooy lan ci français la markziya waaw la markziya dégguma dégg na ma kay la markziya nun ko waxee ci français markaziya ak la markaziya secondes jeex na kan moo ko xam décentralisation aywa mooy la markziya aywa ñu ñëw ci waaw aywa baaba daam luum kayfa naqul bil faransiya at-taqsimat al-idariya ñu ngi ko waxee ci français at-taqsimat al-idariya
aywa arrondissement ah arrondissement arrondissement jumhur ah division wala découpage administratif waaw baax na ba tey aywa ñu ñëw ci sa laaj bu mujj Xaadim Gueye Xaadim aywa Xaadim kayfa naqul bi fransiya ghazirul amwal wala ghazirul amwal ghazirul amwal كرير ghazirul amwal aywa ghazirul amwal trésorier wala trésorier loolu sore nag trésorier de aywa koo xam loolu de lu xew la ci jamono moom aywa ba mu ni banque yéen loolu xanaa doon seetaan journal jamono yi aywa wala tabyidul amwaal ngeen xam tabyid mooy blanchiment d'argent mooy xaalis bu lewul nga fexe koo lewal bu baaxul nga baaxal ko loolu xew na jamono ji léegi laaj yi da ngeen koy xëccoo da ngeen ku njëkk a yëkkati sin fàllu awa ngeen wàcc seen loxo awa man xaayilu hadal bayit sa tubdi lakal ayaamu ma kunta jaahilan wa aywa maam Thierno waaw tarfa bin abd naam aywa tarafata ibnu abd sa tubdi lakal ayaamu ma kunta jaahilan wa yatika bil axbaari man lam tuzawidi awa ba tey laaju ñaareel bi ku njëkk a yëkkati man huwa saa'iru rasul sallallahu alayhi wa sallam troisième bi wala kan ku njëkk bi Thierno maam Thierno aywa Hassan ibnu Saabit naam Hassan ibnu Saabit aywa shukran maa hiya duwal allati tatamatta'u bi haqqil veto maam Thierno réew yi am droit de veto Brésil Amérique maa lay déglu Amérique lu mu njëkk a wax nga ni Amérique waaw maa lay déglu Amérique maa lay déglu France maa lay déglu Britannie maa lay déglu aywa ak Russie ak Russie Russie waaw des na rek ko wax la kii yu wóor ak Siin waaw waaye biir biir nga ñu ko wax nga bokk bi France la Angleterre Russie ak Siin non mujj na wax yëpp waaw wax ndax biir bi la cee génnaat non bokku ci de non yi wax noonu la moom 5 yooyu la waaw awa léegi ñu ñëw ci beneen laaj waaw maa hiya ad-duwal al-Scandinavia les pays de Scandinave mooy yan ad-duwal al-Scandinavia wala les pays de Scandinave ay ku jëkk a yëkkati Lettonie
ah Lettonie. Lituanie maa lay déglu mu gaaw koy wax la neen ku njëkk a yëkkati rek yéen ñi def ak Estonia. déedéet baaxut kuy wax la neen ci yéen ñooñu troisième bi daam yaa yëkkati yaay wax xamoo ko ñi ci def jumhur doole Scandinavie mooy yan Allemagne déedéet ah Suède la Danemark Norvège moom lay tuddee addu wala Scandinavie awa kii Ousseynou nga préparé ñu image wala Ousseynou afan baal ba ci fin bi aywa léegi ñu jox ko laj na bi ñu xool ba xam ñan ñoo qualifié ah waaw léegi Khadim Gueye 10 points la am Dame Loum 10 points Babacar Ngom 10 points Mame Thierno Fall 50 points. aywa léegi laaj yi ñu leen laaj yéen ñett ku njëkk a yëkkati sa loxo yow yaay tontu boo baax lay qualifié aywa cameraman bu kii tuuti pour kii aywa man laqab allazi yutlaq ala saaxibil mansabil a'la fil azhar fi misra Égypte soo demee université ba fa gën a mag di Azhar établissement ba fa gën a mag ka ca gën a kawe garaat ka nekk ca bopp ba nun koy tuddee aywa Mouhamad Iqbal. Mouhamad Iqbal. laaju ma trouvé de laqab bi maanaam ko fa gën a kawe nun koy woowee ka nekk ca bopp ba Seyxul Asar. Seyxul Asar. awa léegi laaj boobu dañ koy bàyyi tàmbaliwaat parce que da ngaa war di diglu ban kii su leerul da ngay laaj fa kii léegi ñu tàmbaliwaat man huwa al mursidul a'la lil jumhur al islamiyya al iraniya xaaliyan aywa Massoud Bissogan. Massoud Bissogan. la kan mooy guide suprême iranien kilifa nga gën a kawe ci Iran guide suprême ba mooy kan nga xam ne moo gën a ëpp doole ci réew ma aywa Imaam Hassan. imaam imaam Hassan ki ci def xamoo leen ko aywa xamuñu ko kan moo xam guide suprême iranien mooy kan Ayatollah Ali Khamenei Ayatollah Ali Khamenei ci kilifa jullit yi gën a mag la bokk ci àdduna bi
aywa ayu laqabin yutlaqu ala raisi daayiratu xisbu tarqiya daayira xisbu tarqiya ki ko jiite am na nun koy dàkkantele nun koy woowee waaw ñoo waaw xam nga bu dee ki jiite ministre yi chef du gouvernement la ni wax mais bu dee bu taraxee am na nu ni ki ko jiite am na nun koy tuddee nu bokk rek président daayira nin ko xamee boo leen yàggee topp xamuñu ko ah jëwriñ Youssou Diop. jëwriñ Youssou Diop. lu aywa ah responsable moral al masulul axlaaqi aywa responsable moral aywa awe léegi responsable moral la ñuy wax bu isbu tarxiya responsable moral al masulul axlaaqi aywa léegi laaj bi ba tey yéen a ngi bëgg a yàgg de laaj bi leen laaj mooy yokku ko yokkal déedéet bëri awaye de laaj bi leen di laaj mooy aw laaj bi leen laaj mooy man hiya aaxiru man tuufiyat min banaati Cheikh al Xadim kan moo mujjee faatu wala làqu ci doomi Sëriñ Tuubaa yu jigéen yi Soxna May. soxna May Suxra. soxna May Suxra aywa kooku qualifié na mu def yee ñaar fi xilaafati man tuufiyat a sayda Aïsa umul muminin sayyidatuna Aïsa ci xilaafa kan la nelaw sayyidatuna Aïsa ci xilaafa kan la nelaw aywa sayyidatuna Aïsa aywa Fallou ku njëkk a yëkkati Fallou aywa Babacar fi xilaafati Abi Bakr xilaafati Abi Bakr yow la wax fi xilaafati Ousmane ibn Affan ah Ousmane ibn Affan Ousmane ibn Affan déedéet aywa Muawiya aywa ma aqdamu mamlakatin fi Sénégal ban royaume moo njëkk ci Sénégal aywa Karir Soal ah Karir aqdamu mamlaka fi Sénégal royaume bi njëkk ci Sénégal ci royaume yi fi nekkoon fi gën a yàgg waaw Jolof ah Jolof naama aywa jërëjëf kon sin Babacar moom mooy xaar ba déwé na sin Maam Thierno yow yaay tànn ci maxaawir yi ñu la jox nga tànn ci bu la neex sin Babacar aywa am nan fi kitaabaatu Cheikh El Khadim am nan fi tamit am nañ fi saxaafa amma ak fiq kitaabaat Cheikh El Khadim ak saxaafa amma ak fiq waaw saqaafa am aywa ñu dégloo mu gaaw ay si Maam Thierno
man hiya awwalu imraa tawallat mansaba riyasatil maktab al watani li mukafahati rishwa gan jigéen moo njëkk a jiite OFNAC office national de lutte contre la corruption ah. Zeynab Ndiaye Jaxate. Seynabou Ndiaye. Jaxate. Jaxate Ali Jaaba Faatiya. aywa jumhur koo xam ah jumhur bi koo xam ki njëkk a jiite OFNAC kuréel gi xeex ger soxna Nafi Ngom Kayta mooy yaay Fadilu Kayta. aywa Maam Thierno man huwa as-sayyid alladhi kaana ra'isul protocolaat fi riyaasati Léopold Sédar Senghor wa Abdou Diouf wa Abdoulaye Wade wa Macky Sall kan moo nekkoon chef du protocole ci jamonoy Senghor nekk ko jamonoy Abdou Diouf ak jamonoy Abdoulaye Wade ak jamonoy Macky Sall ki jiite woon chef du protocole ci palais wala présidence nga xam ni président bi ni muy taxawee ni muy solo discours nii ni mu koy jàng yooyu yëpp moo ko yore ni président doxee yooyu yëpp daal ah kooku nag ku siiw la moom ah xamoo ko ah kan moo xam jumhur bi ah Bruno Diatta dam faatu jaat yi passé ah Maam Thierno man huwa awwalu naib aswad fil parlement il français premier député noir ci assemblée nationale bu France kan moo njëkk a nekk député noir ci assemblée nationale bu France. Senghor maa la sas bu Senghor ne ah aywa Blaise Diagne ah seen fi nag kaat seen fi nag kaat awa kon ñu jàll ci Xaadim 3 la rek 3 questions la woon aywa Xaadim am nan fi fiqh ak kitaabaat Cheikh El Khadim mu gaaw fiqh ak ban aywa fiqh ak ban fiqh ak kitaabaat Cheikh El Khadim fiqh indi Cheikhul Khadim ak fiqh jël naa fiqh ah fiqh waaw seen Xaadim fi zakatil xars naskur alxamr wa sair wal xattaani uskur arbaan mimastara fi Sénégal min al xattaani mu ni zakatul xars azakay mbay des na ji tudd mboq wala bele mboq ak bele ak li na xattaani mooy dugub rek léegi nag xattaani nga tudd ñeent yoo xamante ni siiw na ci Sénégal ci catégorie yu bëri la ay xeet yu bëri la. naa ko wax ci wolof xeeti ñebbe yi. xeeti ñebbe yi. waaw naam. mën naa ko wax ci wolof. waxal waaw. bàyyi waaw. waxal ñebbe njaga. dama ñuy wax ñebbe ñebbe ji weex ji mooy ñebbe njaga dañ ko wax. ñebbe njata. njaga waaw. am na bu ñuy wax. ñebbe njata du rek. waxal waaw. am na bu ñuy wax kocc. kocc. waaw mooy bu dëgër. am na. maa lay déglu. ah. man kay yow laay déglu. am na bu ñuy wax. ñebbay Saalum ñebbay Saalum. ah. am
la ñuy wax ñebbe Saalum. de tontu bi du noonu de non tontu bi Bachir baaxut tontu bi baaxut de xattaan yi kan moo ci xam aywa soxna yi aywa bismillah aywa ay xar fóol aywa adas ak tarbuus waaw yalbaat ci wolof ci Sénégal jàmbaar ngeen de fóol ñebbe faasuliyaa mooy haricot blanc basla petit pois adas lanti ak ursu yëpp ceeb aywa sin xaadim maa hiya furudul irs al muqaddara fil kitaab maa hiya furudul irs al muqaddara fil kitaab furudul irs al muqaddara fil kitaab maanaam cër yi nga xam ne ko séddalee ci alquran ñi war a doon ay cër. naam cër yi nga xam te ni moom la ñu doon ñii doon moom la ñu am. dégg nga baax na. cër yi nga xamante jumhur cër yi nga xamante ni ñuy doon moom la ñu am ci alquran tam indi ko. am na nisf. maa lay déglu. am na sumun. maa lay déglu am na robon. am na sumun. waaw am na robon. maa lay déglu. ak sulusaani. sulusaani. ak sudus. sudus. mat na aywa nisfu robon sudus sulusaani sudus ak sumun aywa léegi daa mel loolu mu nekkoon sa ñetti laaj ñu ñëw ci ku mujj kii di daam deran fan boobu mooy sa dese nga benn ay ma taqulu fi imaamin yusalli ila jihati al-gharb wa yutaabi'uhu ma'muum ba'duhum yusalli ila al-gharb wa ba'duhum yusalli ila ash-shamal wa sahat salaatul jamii' wala i'aada alayhim ma ixtilaafi wujuhaatihim fi salaat lan ngay wax ci ku julli jublu gharb mooy sowwu ma'muum yi julli kii jublu sowwu kii jublu gànnaar kii jublu jihaad yi xam te seen julli baax na te doon baamu loolu loo ciy wax nu mën a demee. seen julli day. imaam bi day julli. waaw jublu sowwu. waaw ma'muum yi ñii julli jublu sowwu ñii julli jublu gànnaar ñii julli jublu yeneen jihaad yi xam saalum wala kii. sharq gharbu shamal janub julli gi daal imaam bi muy jiite kenn ku nekk am na ñenn ñu nekk am na foo jublu. loolu nu mën a nekkee. loolu bu dee dañoo nekkee ci Kaaba gi. bu dee dañoo nekk ci. ci Kaaba gi. ci Kaaba gi naam. fu ñu jublu ci Kaaba gi rek. naam bu ñu jullee ci nekkee ci Kaaba gi fu waay jublu rek ci Kaaba gi. da lay doy baax na aywa ñu ñëw ci xaadim déedéet wala daam la daam aywa daam yow benn fi des muy kitaabaat Cheikhul Xadim awa sin daam maa huwa ismul kitaab alladi allafa Cheikhul Xadim fi ahkaamil mawlud Sëriñ Tuubaa am na téere bu mu taalif ci ahkaamul mawlud ci àttey ngénte téere boobu nu mu tudd téere bi Sëriñ Tuubaa taalif ci ahkaamul mawlud waa na ki yor heure bi chronométral ma 30 secondes aywa qasidat yasuru yasuru waaw rasulullahi xatti mawlidi ku ko xam
xidma day wax waxi ngénte wala aywa nan ko wax mu gaaw aywa soxna yi téere mi ngi tudd Nahjul Haqiqa fi hatki sitril haqiqa Nahjul Haqiqa fi hatki sitril haqiqa mi ngi ci diwaanu silkul jawahir aywa maada yuqsadu ash-shaykh al-khadim bi lafzi xaala wa xultu fi kitaab Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa bu waxee xaala wala mu wax xultu ci Masaalikul Jinaan lu mu ci jublu ñu dégloo bu waxee xaala xultu lu mu ci jublu bu nee xaala waaw bu dee xaala mi ngi si jublu Imaam Xasaali maa lay déglu bu dee xultu nag moom mooy wax bu dee xultu moom mooy wax ah wala ko noonu la de waaw ah Basiir baax na waaw Basiir nee na baax na waaw xultu mooy daa toxula ci ñeneen waaw waaye xakam gi nee na baax aywa léegi sa laaj mujj mooy maaslu kitaab jawharu nafis alladi alafa Cheikh Xadim jawharu nafis téere bi ban cosaan la maanaam ci ban téere la Sëriñ Tuubaa way mu nekk jawharu nafis ci ban téere la way mu nekk jawharu nafis Sëriñ Tuubaa daan jël ab téere bu nekk wesar mu way ko léegi ban téere la Sëriñ Tuubaa way Laxdariyu ah Laxdariyu Axdariyu naama Axdariyu le Cheikh Abdourahman al Axdari kon léegi dañuy jox ko jury bi ñu wax kan moo qualifié ah lu ñoo yem kan ak kan waaw maam Thierno daa mel tontu dara de waaw kon day mel ni kii ñoo qualifié maam Thierno moom mooy xaar ba déwén lekkoon day mel ni daam luum noonu la daam luum guy mbind ak Xaadim Gay Muassasatul Afiya ñoom ñoo dem final jumhur aywa daam ñu dégloo ah awa daam an Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu qaal an rasul sallallahu alayhi wa sallam lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yus'al an arba'in aywa akmil jénn ci Abdullah ibnu Mas'ud mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni jaam bi du jéggi benn jéego lu dul dañ koo laaj ñeent léegi li ñu bëgg mooy nga àggale xadiis bi ñeent yooyu ñu koy laaj mooy yan xadiis bi ñu jël ci Abdullah ibn Mas'ud mu ne jaam bi du jéggi benn jéego lu dul dañ koo laaj ñeent yooyu yan la ñeent yi laaj doomu aadama aywa ñeent yi nga xamante ni dañ koy laaj doomu aadama balaa séq benn jéego te yonent bi salaay salaam wax ko aywa sin faalu heure bi 30 secondes micro bi daa waxut jëla beneen bi
aywa an umri fi ma jële bee aywa an umrihi fi ma afna maa lay déglu wa an sawabi fi ma abla maa lay déglu wa an maalihi min ayna iktasabahu maa lay déglu wa an hilmihi ma za amila bihi ay masha Allah aywa léegi ñu ñëw ci sin xaadim an abi hurayra anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal haqqul muslimi ala al muslim sittun qiila ma hunna ya rasulallah fama hiya aw uskur arba'an minha jële ci abi hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni àq jullit ci jullit bi juróom benn la ñu laaj ko ne ko juróom benn yooyu yan la yow nag li ñu bëgg ci yow moo nga tudd ñeent ci juróom benn yooyu raddu salaam. raddu salaam. maa ngi lay déglu. wa iyaadatul marid. maa ngi lay déglu. wa tibaaul janaiz. aywa. wa tasmiyatul atish. naam. mooy ida laqitahu fa sallim alayhi wa ida daaka fa ajibhu wa istansahaka fansah lahu wa ida atasa fa hamida allaha fa sammidhu wa ida marida fa utuhu wa ida mata fattabi'uhu shukran awa daam buy mbind da liman yudrabu bi hadal masal bii ci ban munaasaba lañ koy waxee rajaa bi xuffay xunayn kun koy wax bu ne rajaa bi xuffay xunayn misaal bii ci kan lañ koy wax kari sol rajaa bi xuffay xunayn masal moomu ci kan lañ koy wax ci kan lañ koy wax naam lu muy wundu rajaa bi xuffay xunayn jumhur rajaa bi xuffay xunayn tufay mu ni li ñu wax leer na heure baa ngi dem aywa masal bii ban ci kun koy wax wala ci ban munaasaba lañ koy waxee rajaa bi xuffay xunayn leer na rajaa bi xuffay xunayn jumhur digloo leen heure bi jeex na jumhur bi aywa mooy ku échec ku doon def dara ba daanaka perte ci amuñu dara aywa ñu ñëw ci xaadim mani rajul alladi duriba bihi al masal fil jahiliya fil juut kan lan doon joxe misaal ci jahiliya ci tab am na kun doon joxe misaal ci jamono jahiliya ci tabe kan la masal mooy léebu bokk na léeb Nu'man Omar Nu'man Luqman Nu'man la koo xam ki daan joxe misaal ci tab ci jamono jaahiliya Xaatim at-Taa'i ay laaj bi daam yaa ko moom ma maana wa mimma zaada tiina ballatan loolu bu ko waxee lu ci jublu wa mimma zaada tiina ballatan léebu bi luñ ci jublu lu muy tekki laaj bi dégguma ko de laaj bi ma waxaat ko ma maana wa mimma zaada tiina ballatan loolu bu ñu ko waxee luñ ci jublu
masal boobu luñ ci jublu lu muy tekki masa mu ni li nga wax kay laa dégg kii bi moo xaar ko waaw mimma zaada tiina ballatan waaw mimma zaada tiinu ballatan li si jublu loolu koo xam lu muy tekki mooy mimma zaada tiinu ballatan aywa mooy yokk nga ci xar mi karaw aywa ja'alahu aswa mimma kaana léew boobu lay tolloo ci wolof yokk nga ci xar mi karaw aywa laaj bu mujj bi xaarim aywa ma maana aqaalan asratahu xaarim suñu waxee la asma jayid aqaala asratahu luñ ci jublu dégguma ko bu baax de aqaala asratahu axaana asiratahu naam luñ ci jublu mooy war na ak ngiram rek dafa def xiyaana ci ngiram dafa def xiyaana ci ngiram dafa def alxiyaana ziyaada axaana asiratahu nga wax aqaala asratahu aqaala asratahu xaaf aqaala asratahu loo soxla ci laaj bi maanaam bi mooy lan luñ ci yóbbu muy ndax ak xabilam misaal ñoo ko déedéet loolu koo xam loolu bu ko waxee lu jublu mooy afa wa safaha anhu mooy baal baal na wala mu jéggal ko laaj yi da ngeen koy kii ku njëkk a tontu dégg ngeen ku njëkk a yëkkati ay manil xaayil sin fàllu sin bàkkee wax manil xaayil al ilmu xayrun min al maal al ilmu yaxriska wa anta taxrisul maal kan moo wax lii al ilmu xayrun min al maali xam-xam moo gën alal mu ne xam-xam dalay sàmm te yow da ngay sàmm alal xam-xam moo lay sàmm waaye alal moom yow yaa koy sàmm kan moo wax ji wax Seydina Ousmane aywa daam mu gaaw Ali ibn Abi Talib naam Ali ibn Abi Talib man huwa awalu dammeel fii Kajoor daam awalu dammeel fii Kajoor kan moo njëkk a nekk dammeel di Kajoor kan moo njëkk a nekk dammeel di Kajoor aywa Amari Ngoone Amari Ngoone Amari Ngoone naam Amari Ngoone Sobel kayfa yu'rab kalimatu amin nun koy arabe amin waaw bu ñaanee bare ñu ne amin te làkk yu bari di ko wax aywa kalimatu amin amin waaw munaada la mu ni munaada
munaada aywa yow loo wax munaada aywa xamoo ko xabar aywa soxna si aywa ismu maasale soxna see wax na ko ismu fi'l amr la bi maana istajib mabni ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab fii ayati dégg leen fi bu baax fii ay sanatin tuufiya sëriñ mu soobe xaalu Cheikh al Xadim sëriñ mu soobe di nijaay sëriñ Touba ci ban at la làqu sëriñ bu soobe sëriñ bu soobee aywa ci ban at la làqu xaadim xaadim wasatul afiya yow lañu déglu 1900 daam guy mbind 1913 daam la wax yow Ousseynou nga préparé ñu image bi muy laaj mujj bi xaadir waaw la arif mu ni jumhur 1895 bu dee yéen a ngi doon topp histoire sëriñ bi xam ngeen ni bisin bi génn ak bi mu nelawee ñoo jamononte awa ñu image bi ay xooleen kii laaj mujj bi ki ngeen di gis ci image bi kan la aywa ku njëkk a yëkkati aywa xaadim soxna may soxna may soxna may mbenn may soxna may waaw aywa daam soxna Awa Sarr soxna Awa Sarr soxna Awa Sarr ma nekkoon bëkk néegu jigéen ñi dañ xare kooku am na photo aywa soxna yi laa ko laaj aywa soxna may soxna mi seex laa kii moo xam naa aywa soxna fa jaxate mu photo de aywa soxna musli aywa soxna muslimatu bintu xaayim rasul nekkoon ku jàmbaare radiyallahu anha aywa léegi dañu jox ko programme suba bi ñu fàttali leen ko waxtaan wa am solo moo fi am waxtaan bi mawdu bi mooy inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim loolu di thème bu am solo ñu war ci ànd ak oustaz al mufattis sëñ Cheikh Mbacke Niang ñi ngi ñaan yéen ñëpp ngeen teewee ko ay ko ñu jox laaj na bi ñu wool wala ñu wax kan moo gagné waaw léegi match bu mujj bi ki gagné mi ngi am 30 points muy Dame Loum moo am 30 points qualifié na final. شهر